asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waa jamaatu wal Qur'aan wa sunna ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen seere waaw mbokk mi ñu dugal fi de lépp sëñ daara la bu baax boo xam ne dafa wàcc liggéey te wàcc liggéey ngi demee noo xam ne sëñ daara bu nekk war na cee bàyyi xel kuy wax Zakaria nekkoon na Jurbel nekkoon na Touba ci daar sëñ Bassirou Cissé mi ngi woon daaw ba ren nag diggante côté Sindia fii la daaram ne xam naa ñi mu woo sax dañ naan mbuur ndax xam naa waaye du côté Sindia la daaram nekkoon yàlla dafa dogal benn dongam daal moo ko jam paak ci guddi gi ñu indi ko hôpital fi mu nekk nii mi ngi hôpital Grand Mbour waaye yàlla dogal far bakkanam des ca xale bi dafa bokk ci xale yi xawoon na lëj noonu bi mu ko indee xam naa wóoluwutoon mu daw ak yooyu muy fanaan ak moom ci benn néeg ndeke xale bi xam naa biig fanaanoon paaka bi mu nelawee ba bi mu xaaree ba mu nelaw rek mu jam ko paaka bi mu ko jamee nag biñ ko indee hôpital fii docteur yi jéem nañ ko soowe waaye yàlla dogal na far def la ci gën sëñ daar yëpp war cee bàyyi xel rek ndax ñi nga yore xamoo ñu mënu xamoo kenn ku nekk lay capacité am bu ko defee yu mel noonu ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax di ci bàyyi xel fekkoon ne ñaaw na njort ci moom xëy na mu visité ko ba xam fanaanoon na paaka wala fanaanoon paaka wala yu mel noonu waaye xale bi xaw naa dëgg tuuti boole ci bu ko defee nag foo jamono ji mi ngi hôpital sax Grand Mbour sëñ daar yëpp ñaanal ko Zakaria la tudd mu doon ku baax ku bëgg alquran yàlla dogal li mu dogal ci moom bakkanam demee ci loxob koo xam ne moom moo ko doon jàngal alquran sëñ daar yëpp war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax ci gone yi ñu yor di jàng seen jikko di leen jéem a xam bu baax a baax bu lu ñëw nag ñu xam ne dogal yàlla la waaye te fekk it jéem nañoo fànq jéem nañoo sabab la ñu ngi koy jaale sëriñ daara yëpp di ko ñaanal yàlla yërëm ko te wattul ko njabootam ak gannaawam bi jaay rasulullah